الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على سر الله سر وجوده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi dégg léegi bi Cerno Makki yëkkatee kàddu am benn xasida bu rafet bu mu def ci jëmm ji toog di alxaaji Muhammadul Bachir Taal. ma takk ci bayit bu jëkk bi misraa bi ci jëkk mu ni mata zurtal bashira tajid jamala. متى زرت البشير تجد جمالا. mu mel na jataay bi dañu laaj góor gi wa yasalunaka ayna tajidul jamala. moom Muhammadul Bachir xam ngeen lu mu tontu mu ni qul lahum yow Idrissa waxal nit ñi ne leen jamaaliya bi ñu gis jëlewuma ko fenn fudul fil wujuhi allati tastaxi min Allah. kurus yàlla yàlla feeñ ci yow, kurus yàlla yàlla feeñ ci yow, ku xotti xormay yàlla yàlla nëbbu ci yow feeñal boppam. ida lam tastaxi fasna ma shit. tekkiwul lu la neex def waaye sañ nga lu ne. Papa Bachir jëmm ji may bëgg a tudd ku ko jeex ci sa jëmm fekk ko ci mu Cheikh Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Seydi El Hadji Mouhamadul Mansour. waaye yow it ku la jeex ci jëmmam ja fekk ko fa. mbir maa ngi dox te du tànk ko doxal boroom mbir yee ko doxal te huwa allahu subhanahu wa taala. mi ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel di la tàllal loxo xolam di sàkku ci yow ñaan ak di taataan yiwu bis bi ci sa dëjaay bu sell bi nga xam ni kenn ronuwu la ku dul yàlla ak rasulullahi ak cheikhuna Ahmad Tijaani ak kamu roofoon denc ba ca moom te mooy kan cheikhul xaaji Umarul Fuutiyu sultaanul aarifin saaxibi rimaaxi algadawi.
di la ziyaara di la ndokkeel di ñaan yàlla moom Serigne Babacar Mansour mooy ñaan nee na sa ruux bi ëmb sa jëm yàlla na ko yàlla def ittisaal muttasilatan bi ruuxi jaddikum fi jamici tasarrufaatihi wa taqallubaatihi naxwa jamici xadaraatillahi bila infisaal wala inqitaal wala inqitaac bi mazidi almadad di nuyu bokk yi baax yi fi daje yépp di boroomi xam-xam te tey yàlla jël seen buum nose ko ba ñuy benn mu dénk la ko yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla saxal sa sag yal na yàlla lëwal sa sutura bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama bi ñuy jóg di ñëw fi may daanele wax ji ci ñaari bayit la sëriñ bi tënk sa ziyaara bi mu ne ma Habib la ma lay wax mooy la shaacir ba waxoon te insha allah ca ngay fekk sa baay bu baax boobu dëje ko mate ko tooge ko taxawu ko ndax ndonoy maamam gi mu sàmm ci gannaawam te kenn ruuru ko ma ni ko yàlla si góor gi ne ma inna alkiraama wa in daaqat maishatuhum daamat fadilatuhum ma ni ko lu tax mu ni ma wal aslu gallaabu nee na innal kiraama ña yàlla ñaagal hum alladina awlaahum allahu makrumatan wa basharahum nga xam ni mën nañoo xëy fande dëñe waaye añal jabootu yàlla yépp mu ni ma sëriñ Bachir ci la bokk wa in daaqat maishatuhum mu ni ma foo ko fekk ak ñamu doon daamat fadilatuhum wal aslu gallaabu ndax dañoo soppiwul seen toogaay ci kanamu yàlla mu ni ma bayit bi ci des mooy lillahi darru unaasin aynama dhukiru tatiibu siiratuhum xatta wa in gaabu lillahi darru unaasin aynama dhukiru ñi d'accord ci yàlla yàlla d'accord ci ñoom radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman xashiya rabba nee na ñooñu tatiibu siiratuhum nee na Sëriñ Bachir ak ñamu doon ñu leen di tudd ba jamonoy tey foo leen tuddee xolu gaañu baax ñi yëngatu ndax kenn ku ci nekk lañuy tudd ci jëmm yooyu daa ca gis sa bopp gis ca sa baay gis ca sa maam gis ca sa njaboot xatta wa in gaabu donte bisu tey bii Sëriñ Bachir taxawe fekke wuñ ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu